What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, they call me Pap J, Ibrahim Ndao, you know what I'm saying? Mustafa Mane from Belgium. Dagoud from Belgium, my community manager, I got you, my bro. All my subscribers, from the first camera to the last camera, everybody's welcome. You know, like big, mon nigga. Bon, that's my guy, je vais parler du troisième mandat de Macky Sall, de la conférence de presse de El Hadj Bouba deunbaw Diouf, Nam Sen, Boune Dione et Mbaye Ndiaye, des gens qui sont animés pour le pouvoir, des pouvoiristes. Gars yi xam ne li Sénégalais yi dund seen yoon newu ci courant nga ndox nga coupé 3 jours te ngëj mënuñu sangu seen yoon newu ci leen neex mooy commenter ji faire avaler la pilule qui est le troisième mandat au Sénégalais. Et vraiment c'est honteux quoi. Léegi fu may njëkkee mooy maam tey je vais commencer par wax ni affaire conférence bu El Hadj Diouf bi na ci gars yi tey quoi tu vois. Parce que ñoom dañu commencé woon def benn deal boo xamante ni Sénégalais dañu ko commencé comprendre muy lan jéem a fexe préparer à l'avance les Sénégalais si maanaam troisième mandat bi maanaam tey jii di leen ko def bi ñu nga xam ne léegi le deal est flagrant nit ñi xam nañ ñi troisième mandat fa lañ jëm moom la ñuy yóotu ñoom Barthélémy kalaate deal bi ñoom Pape Alé kalaate deal bi ñoom activistes yi kalaate deal bi léegi ñu ne Ablaye kii nu mu tudd sax El Hadj Diouf dama def conférence de presse waxal lu la neex mais fexeel ba génn le doute là dans la tête des Sénégalais. Reason waaye mu ñëw dem ba ñëw toog di wax tetu sol kaba Macky Sallam takk écharpe Macky Sallam di wax nee na moom mooy dindi duutu troisième mandat bi sénégalais quoi moo tax mu wax noonu quoi tu vois donc ñu tey ci loolu quoi genre diversion la rek genre kii la fausse piste simulation la rek El Hadj Diouf Sall Bro mu ñëw def conférence mais nga xam ne El Hadj Diouf tey ji yow yàgg sa maître sa jabaru maître le maître la femme du maître les fils du maître la fille du maître le chien du maître kenn mënul fexe ba sénégalais yi ne leen troisième mandat du fi am tey jii nag seen plan machiavélique bu ne yéen a ngi koy jéem a teg seen troisième mandat mais ñun tamit ñi ngi jéem a toog di xaar suñu riposte rek tu vois man loo leen teg rek pour jéem a teg troisième mandat ñun parti civil beeg opposition beeg maanaam activiste yëpp gaa ngi teg di xaar suñu riposte du ñu wax kañ ne di xaar ne 2024 jot tu vois ak jàmm ak salaam ndax di ngeen ko fekkee sax foofu tu vois ñu xaar état leen xam ne li ngeen di wax rek bu leen xam li ngeen di tontu si xuloo lañ ne quoi xamal li ngeen di wax te bu nga xam ne leen tontu léegi ma dugg ci conférence bi El Hadj Bouba deunbaw jënu Boune Diouf def bon moom le ridicule ne tue pas quoi ba laaxee le ridicule ne tue pas moom ñëw na nee na Macky Sall gor la géer la musul wax dara loo xam ne tey ji moom dañ na ci ma ne Macky Sall ne may wax El Hadj Diouf ne la yow kan moo fexoon ne moom mandat bu faloo 5 ans la def 7 ans après wañ loxo sénégalais yi def 7 ans par force kooku mooy góor mooy géer kooku waxam du dañ tu vois kan moo fi jàpp ay nit ne leen wane leen seen xaalis càmbar leen dërëm boo am na nga war a fu muy jógee moom bosam mu ne ko kooku mooy def kooku mooy gor kooku mooy géer kooku moom kaddu kan moo fi waxoon ne tey jii moom sëriñ ñëpp sëriñ yeeg citoyen simple ñoo yam dem ba ci biir topp sëriñ yi ngeen baal ma si kii bi si terme bi di corrompre sëriñ yi di leen taxawal ak leen tabaxal ay affaires yoo xam ne mooy loolu pour kii leen kooku mooy wax kàddum du lañ la ju quoi mooy xoolaatal bu baax li ngay wax quoi léegi bu ñu ñëwaatee tey jii bu ñu ñëwaatee léegi ci conférence bi El Hadj Diouf nee na suñu wasila man sama wasila laay wax sax sama wasila Sonko gor si nga xam ne gor léegi on les compte du bout des doigts soo xoolee classe El Hadj Diouf ñoo fi bëri ay tonnes moom nee na léegi El Hadj Diouf nee na Sonko mooy loolu quoi du wax dëgg quoi léegi yow El Hadj Diouf man may laaj quoi man question bi laaj mooy yow avant ngay dem si Macky Sall amul loo yekkul Macky Sall yow nee nga Sonko fenkat la ngeen baal ma ci terme bi war ma ko sax wax parce que sama wasila la tu vois mais kan moo fi nekkoon ne Macky Sall mënul diriger mënul gérer sax gox xëy suba dem rejoindre Macky Sall kan moo fi newoon ne comment dirais-je Pape Alé Niang mooy un journaliste boo xam ne tey jii il n'est pas comme les gens corrompus yoo xam ne tey jii les journalistes corrompus yoo xam ne tey jii ils ont maaleykum salaam dañu jël seen plume dem si Macky Sall jébbalu mu jox leen ay postes yooyu noonu Pape Alé Niang mooy kii même pas plus qu'hier nga ñëw tey jii ne Pape Alé Niang du dara c'est un corrompu lii ak lii nii kan mooy fenkat ci loolu noonu ak tant de choses yoo xam ne wax nga ko waxeet di fen société bi El Hadj Diouf kan moo fi ñëw ku mu bokkal ndey ko bokkal tëdd sa même biiru yaay nga ñëw tey jii benn xaalis jaxase leen nga def procès muy génn di yàq c'est man ba nga demee ba def loolu tamit yow El Hadj Diouf man dara mëntuma saf ci yow parce que fekkee yow koo bokkal même meen mi ngeen nàmp ngay taxaw di ko wilipande sa frère naan dof la ak lii la ak faral la kon yow keneen koo yàq wala xam kuy saaga sa papa di saaga say yaay di saaga say frère pour man keneen koo saaga wala sax parce que loolu ak ndof lay jubal quoi tu vois benn ma ñëwaat sa conférence de presse bi vraiment le ridicule ne tue plus quoi parce que gëm naa ne axiru zaman mi ngi ñëw ñun bu ñu demee tey jii bu ñu demee dem ba El Hadj Diouf ne moom day poser candidature pour Sénégal kon Sénégal dafa leen ay doom Sénégal dafa leen ay njiit El Hadj Diouf man maa gëm ne axiru zaman ñëw na yow boo faloo Sénégal rek mooy sël Sénégal day tukki barke rasul àdduna mooy tukki El Hadj Diouf man sama présenté woon candidat man mi nga xam ne tey jii kenn xamuma doo ma gañ El Hadj Diouf yow affaire député ne nga député nga ministre nga sa ministre la ministre boo xam ne 7 heures lañ la fal
nga yeewu jàpp xalaas xaw ma tës ñu wax ne folle leen la ministre prématuré juddoo indaale woo bakken elage Diouf bàyyi li ngay def loolu daal tu fais pas le poids booy bi nga jël teg ko bët di jéem a wili fante naan ay fen noonu quoi léegi ba li ma ñëwaat si fenkat bi kan mooy fenkat yow mi jël ne yow introduire nga 2 plaintes Sonko ni nga koy rendee te ba dem ba tànk ba tey Sonko ngi dund demul kaso di vaquer à ses occupations loolu kan mooy ci fenkat ah man mbal ma def naa sama affaire sooy 2 plaintes ngeen dem seen procureur wax ne c'est le dossier irrecevable mais yow yaa ñëwoon ne Sonko yaa ngi dugal kii bi diffamation yeeg je sais pas ba ja sa fen yooyu noonu tu vois nga dugal ko fu mu mujjee kon yàq Sonko ku ciy fenkat ma li ma waxoon kay ba léegi mi ngi ci amul kenn ku ma apporter benn démenti tu vois te boo toogatee nga ni Marème Faye mu dimbal la ngir yàlla yóbbu la rek ni muy dimbalee yenn gars yi feebar ay jalis ak yéen mu yóbbu la ndax yow ay pooru jaam nga yor sa poor yi mënutul fattu saa su ne c'est à canaux ouvert ci sa fil mu ngi ngay sottee ko di ñax rek tàngaay seddaay ngay ñax rek tu vois parce que dafa mën yàlla da la commencé àll ta deewoo élage bàyyi ngay def amoon njëriñ quoi tu vois affaire présidentielle yi nga teg ko sa kër sa mënoo ko gagné yaa ngi naan da nga dem ci région yeeg affaire yooyu noonu gars yi teeru la élage boo demee xam lu ñuy wax buy sa manday waa jaa ngi ci affaire kat bi fenkat bi bu wënd mbaaw juufa ngi loolu tax gars yi di ñëw de mais xam ne yow kenn toppoo la xam-xam kenn toppoo la leen vraiment léegi su ma paree ci mbaam xuux boobu élage jënd bunu Diouf léegi damay transité su ma transité ma dem ci comment dirais-je bun jon moom bun jon lu ndaw rek laa koy wax quoi man sama wax moom si moom du sori quoi tu vois man dama ndax kii parfois xam naa choc bu mu defoon temps booy persi ay paanaam xam naa loolu moo ko def benn genre kii quoi mooy ante boobu mooy def ay genre xamoon koy waxee ni si film yi flashback lay def affaire yi quoi loolu tax moom dafa perdre la raison quoi tu vois mais moom benn laa koy tontu si wax yi mu wax yëpp yow bun jon nee nga les pays où il y a plus de limitation où les mandats sont illimités moo gën a bëri les pays où les mandats sont limités buñ joon yow man damay laaj ndax yow parfois yow sa intellectuel bi ngay wax man ndax mu ngi déjà yéen kaasam référendum ne dañuy limiter mandat yi tu vois léegi ngeen dem nekk ay pouvoiristes au seuil de votre mort ci ay xam ne léegi ngeen dee li ngeen doon dundaat sama classe gi solo ay kap xam nga yow buñ joon boo solo woon di ma solo nii dañ lay ree lu waral loolu parce que yow mag nga léegi nga dee ay costume nga mën a sol demi saison ñëw toog nii tu vois li nga dund dootoo ko dundaat amul plaisir bu lay kii di yoon i ko nga ñëw nekk nit koo xam ne tey xalaat sa borom bu dee ay jullit ngeen sax quoi entre guillemets mais nga ne loolu noonu léegi ma ñëwaat sa question bi nga noonu léegi nga ne yow dëkk yi nga xam ne tey ji mandat yi c'est illimité moo pays yi xam ne c'est limité mais les pays où les mandats sont limités ces pays sont des exemples de démocratie mosoo gis tey ji maanaam tey ji États-Unis gis nu mel développement ba fam mosoo fa gis ñu naan ay tey ji constitution bi dañ koy changé waxoon na 3 mandats c'est chose terre à terre yoo xam ne tey ji maanaam tey ji même les hommes du Crémagnon bu ñu ñëw nañu koy dépassé amatu fa yaa pays France mosoo fa gis loolu noonu démocratie 2 mandats et tu pars te ñooñu ñooy des exemples de démocratie bu ñuy wax su benn dëkk amul démocratie si ñoom la ñuy dem jooy pour ñëw fajoon suñu démocratie donc xam nga li nga wax noonu teguwul tu vois beneen bi mooy fekkee yow dafa am ay mandat illimité li am Togo mooy fekk li am Gabon xoolal li am Gabon seen président bi presque AVC mais nee na il continue à diriger xam nga ko mënatul diriger mentalement ni physiquement mais looloo fay am wala li am Togo Adama waa ji nee na man j'étais à l'école primaire j'ai trouvé Adama président je suis à l'université j'ai trouvé Adama président j'ai travaillé j'ai trouvé Adama président je suis à 2 doigts de la retraite et Adama est toujours président yooyu moo fa am ay dynastie te loolu la ñu xeex si Ablaye Wade dafa teg sa ay doomu affaire monarchie yooyu noonu quoi donc yéen xalaat leen démb quoi tu vois donc bu joon loolu laa lay wax quoi sa xel mu sell bi vraiment dem ko ñëwaat wala nga ñëw ñu Touba ñu jox la xiis nga naan ci infil ba nga dem faju complètement bëgg nga soog a ñëw quoi parce que vraiment commence à perdre la raison quoi su ma paree loolu ma dem si Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye moom dama ko xool xam ne moo quoi dama ko xool faram fàcce mais vraiment Mbaye damay rey quoi Mbaye benn rek laa ñëw si yow Mbaye nee nga mandat bi ma defoon 7 ans bokk ci bu 5 ans bi mooy soog a commencé pàcc ci donc seen développement yi teewul seen développement yi ma dama intéressé wul parce que vous essayez de nous faire la pilule que nous n'allons jamais avaler pilule bi du ko gis sama kay avaler yi ma leen li may wax rek déroulé leen seen plan pour teg seen 3e mandat ñu ngi déroulé leen xaar te damay wax Macky Sall ne ko genre Mbaye Ndiaye yi ak Boun Dionne boo leen toppee ñoo yàq sarañ déjà sarañ neexul sa ay neexul Macky Sall sa ay comme ceeb bu weex bu am benn kaani amoo laaj amoo légume amoo nawe amoo jën Macky Sall sarañ loolu la mooy kaani gi la mooy teer bi yaa ngi bëgg rey nit ñi ba léegi pareegul ku ko lekk siicu ñu ngi jéggi di damm ñi nag boo leen toppee xam lu ñu def yow tu vas être le premier président boo xam ne tey jii émeute def fi am deret am fi des Sénégalais vont mourir et tu vas être comme les dictateurs qui sont là-bas dans la sous-région noonu ngay mel ñoom kiif toppal les pouvoiristes là toppal ay Mbaye Ndiaye ak Boun Diagne ay Boun Dionne si ay kàmb gu amul kii lañ lay dugal donc rationnel bu baax donc yow Mbaye Ndiaye bi nga waxee affaire 3e mandat bi 7 mandat de 7 bokk 5 bi gis nga Pam Ngagne ñu moo def Pam Ngagne ne ak xama astafurlah xama allahu akbar honnêtement naakaan bu wax allahu akbar affaire mais xam boobu Pam Ngagne lu mu bëggoon wax comment nit nu mu mën a demee ba egg si stade bi nguur nu mu mën a demee ba changé nit nii koo xam ne démb Ablaye Wade da leen dàqoon ñu nekk ay baadoo la sénégalais yi jàppale leen tu vois
ñoom tey ji ñoo mën a taxaw bay wax ay 3 mandats ay bii bokk ci moo tax da nga wax ne fam ngañ ne allahu akbar naan kaan amul allahu akbar amul ni mais da nga doon tiit pourquoi parce que waa ji dafa mel ku jàkkaarloo seytaane en quelque sorte mën nga jàkkaarloo seytaane rek wala ku seytaane dugg naan auzu billahi mina shaytaani rajim pour dàq ko mais Mbaye Diagne loolu waaye il était étonné face à ton comment dire ak ni nga doon dribbler quoi parce que vraiment Mbaye tu nous as déçu quoi tu vois Mbaye ban plaisir àdduna di joxati Mbaye boo sol li ma sol nii boo ko soloon dañ lay ree Mbaye dañ naan mardi gras moo am donc loolu da koy jéem a changer tu vois c'est pas nice tu vois da ngeen nekk ay mag bi du waaj a dee amay njaboot seen njaboot yi nekk ngeen di tombé si bas quoi tu vois yooyu bàyyi ci xel Mbaye dem leen partez bi ngeen di falu kenn yaakaar woon na ngeen di falu te balaa may dee ma tontuwaat El Hadj Diouf balaa may dee ma naan Macky Sall il a fait la forêt la xam nga lan àll bi ba nekk président mais c'est ça c'est des foutaises Macky Sall tey c'est un président par accident dafa dem deuxième tour ñu xool kanamu Niass joxuñu dara Tanor joxuñu dara Idrissa Seck joxuñu dara ñu ko yaa fi yaay tax a falu mais du campagne ci àll bi moo ko tax a falu kooku loolu xamoo dara hormis cela yàlla la main des occidentaux qui est derrière tu vois donc bàyyi la ngeen def amul njëriñ quoi tey moo bëgg da ngeen xam ne tey ji seen Sénégal émergent boobu ngeen wax ngeen teg ko ci suuf man damay mënu concevoir ñu ne Sénégal émergent boo xam ne tey ji saa bu ñu defee élection ñu ne élection yi sàcc nañ ko pays yi développé ak émergent la du ñu fa def élection ñu naan sàcc nañ ko wala sàcc nañ ko Sénégal émergent boo xam ne tey 100 les élèves sont à 100 dans une classe bu la waa France di seet si da ngay wàññi classe bi def ko 20 nga taxaw élève bi fen loolu depuis quand vous êtes passé à 25 mun la depuis hier quelle honte loolu mooy pays émergent boo xam ne tey ji courant bi comme kii nu mu di sax jeu de lumière du 31 décembre xuy kamaj loolu pays émergent boo xam ne tey ji soo amee un adversaire politique digne de son nom pour mu créer le problème nga tëj ko ba bu la neexee après nga génneen am na signé ko tu vois ku sàcc xaalis Sénégal yow yaa koy baal président te sàccu la xaalis Sénégal la sàcc loolu mooy pays émergent boo xam ne tey sa gars yi école nit ñi ngi dee xiif tu vois ñoom ay guerre de positionnement ils s'en foutent de ce que la population est en train de vivre loolu mooy pays émergent boo xam ne tey ay Ndiaga Ndiaye yu daw 30 ans super yi daw 40 ans chaque jour ñu fekk ni ray ko chaque jour ñu tiire fekk nit ñi si mbedd bi buub leen rey leen oto yooyu commencé daw loolu mooy Sénégal émergent dëkk Sénégal émergent boo xam ne tey jii stade 150 milliards pendant que les gens ont peine à se soigner bëñ bu bënn sax mënuñu ko ay bëñ yu yàqu ngay gis nit ñi parce que muñu traitement sax xaalis bi ñu traité seen i bëñ loolu mooy Sénégal émergent sama gars yi doo leen cloche bi sama kanam bu ñaaw génn MALATHION la woon lu mu wax lu dëngaloo ne maa ngi jégalu tu vois di wax ne El Hadj Bouba deunbaw Diouf Saint-Ville acteur wiiri tu vois moom vraiment mooy loolu quoi mais yow sa dara duñu bett quoi ku jàpp sa koo bokkul même biir bi ngeen tëdd nga koy wili pande keneen ko wili pande duñu saf di wax shout out tuma Wasila Sonko yàlla ko yàlla may fan wu gudd 2024 su waa ji na def 3e mandat gars yi wàcc tu vois comme que ñu amuñu lu ñuy seet Saint-Ville bëgg a yàq suñu dëkk bi ci ay sàcc ci ay corruption kon ñun ñu gën a yàq dëkk bi raxas li seen Cheikh di wax foog ñu raxas dëkk bi foog ñu sangee ko xamal direct xam affaire noonu ñu sangee ko noonu quoi ñu réew riposte affaire gëm naa heure boobu jot na quoi tu vois donc loolu la quoi sama gars yi doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw génn maa ngi la woon maa ngi leen bëggee yéen ñëpp di xaar gars yi 2024 yéen a ngi étaler seen plan ñu ngi étaler suñu plan conscientisation bi day gën a dem di gën a yokk di may gars yëpp di wax gars yi ñu waaj ñëpp